asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax sawtul uqab tv la voix de Jaxaay ñu ngi woon ci téere bi ñuy wax al mu'jizatul qur'aniyya les miracles du Coran leçon tey bi ñu war a jàng mooy at-ta'assur bi Lamarck bismillahi rahmani rahim at-ta'assur bi Lamarck. Darwin, il est influencé par Lamarck. Mais كيف يمكن حصول هذه التغيرات الملائمة؟ L'incidence de changement convenable nan la mën a amee jékki-jékki rek soppeeku loola ñëw nekk lu normal mu nekk benn objet wala benn luy dund benn être vivant buy dund mu am ay tànk am ay nopp di dégg am deret di lekk ci changement temps bi rek ay xob yu yàggoon ba nëpp jékki-jékki nekk loolu xaawala fexe na moom Darwin al ijabatu tontu an hada suali question bi intilaqan min al mafahim al badaiyati lil ilmi fi asrihi moom Lamarck moo ko yóbbaale moo ko may fit mu bëgg sukkandiku ci ay ancien concept yu xewi bu yàgg ci science jamono moom wa wifqan lima kaana yaraahu al aalimu al biologie al français Lamarck pour bëgg koo dëppale ak xalaatu benn biologiste français bu ñuy wax Lamarck allazi moom mi nga xam ne asa dundoon na qabla Darwin avant Darwin di juddu fa innal kaa'inaat al hayyat moom moo waxoon ne les êtres vivants tu warus ñoom ñooy jox ay simaat ay qualité yeneen yuy dund alati yoo xam ne iktasabataha fàggu na ko nee na qualité yi mu fàgg moom la jox ilal ajyaali laahiqati yeneen génération yi ñëw ci ay être vivant mu wax ni wa hadi simaatu qualité yi alati tarakamat dafay sosu min jiilin jóge ci benn génération race ila axar jàll ci beneen yu addi mooy yóbbe ila nusu i nawin sosug beneen façon aw fasilatin jadida wala beneen race bu bees fa masalan ci misaal yara moom gisoon na Lamarck ne anna zurafaati li ñu wax les girafes mooy ay njamala neen njamala te tawarat dañoo développé mel ne zibaan jóge ci ay kéwél neen njamala kéwél la woon alati kéwél goo xam ni kaana nekkoon na tuaani di jànkonteeg xilaala muhawalatiha mooy jamono bu muy fexe ak la awraaxil asjaari lekk ay xobi garab fi axsaani sajaraatil basiqati yu nekk ci banqaasi garab gu gudd léegi na mu yoqamtiku di ko yuutu fa taala di gën a gudd naqo seen doq yi ñoom kéwél yooyee jiilan baade jiil kéwél yi ñëw rek gën di yoqamtiku ba yàgg ya mujj a ñëw mujj jot garab yooyu daal di njool soppali ko ay njamala la ilaha illallah dafa li xel nangu na ko kan mooy gëm lii xanaa nit ñi amuñu ay xel xanaa ko gëm lii amoo xel bëgg a weddi yàlla jar na lii wa saara dox na nag moom Darwin ala nahji Lamarck ci yoon bi Lamarck jaarul moom tam ci la jaar ne bëgg a jàngale fa aata mu joxe amsilatan ay exemple musaabihat yu nuroog yi Lamarck joxe woon gis nga fa fi kitaabihi téere boobu ñu wax aslul anwaa'i l'origine de l'espèce yaqulu moom wax na fa Darwin ne ana ba'dal dubaybiya yenn bet yi dund ay sax yi gunóor yi aliti yi nga xam tanzil ñoo wàcc élément yi ci ndox buñ daanoo ci ndox daal di wàcc bëgg naan wala ñu naaw tàbbi ci ndox te xawalat ñoo mujj soppaliku maa mururi zaman ànd ak yàggu jamono ñu mujj soppaliku ila xeetaanin ay jën daal di nuur ci biir ndox mën a dund ci biir ndox mu nekk ay jën am ay waasantóor seetal lii walakin xawaaniinal wirasati nee na loi bi nga xam ni moo feeñ ci wàllu ndono dund alati iktasafaha Mandel moom la Mandel boroom xam-xam ñu wax Mandel moom la trouvé walati ak li nga xam ne asbataha dëggal na ko saxal na ko ilmu génaat xam-xamu génétique buy wax ci wàllu dund allasi bi nga xam ne dahar développé na fil qarnil isrin ci 20e siècle bi
maxat farna effacé na usturata simaati ay caaxaani ay qualité al muktasaba yi ñu faggu qualité yoo xam ne te war su lañ ko jox ilal ajyaalil mutaaqiba yeneen génération êtres vivants yi ci topp wa bi haza ci lii nag ci borom xam bi nga xam ne xam-xamu génétique feeñal na lii saxatat la wadde la yàqoo fardiyatul intiqai tabii ay l'hypothèse de la sélection naturelle la lépp yàqu xam ne loolu mooy xamul yàqu na nekk aliyatin min aliyati tatawur comme benn mécanisme ci yenn mécanisme yi doon doxal théorie Darwin bi la loola yàqu nax saay gis nga fa inna tarkiba al muaqada lil hayati la structure très compliquée pour la vie hi ahadul haqaiqi benn la ci réalité yi allati tubtil mooy yàq nazariyat tatawur la théorie de l'évolution wa jusayatul hamdi nawawi ay partiels de acide nucléaire yi ak moo jotut yi nga xam ñoo nekk fi nawaati xalaayal kainatil hayya ci xooxu cellule yi ci yi dund ni hiya misalun ala zalika exemple lañ falhamdu nawawi acide nucléaire yi huwa naw'un min anwa'il bunuki mi ngi bokk ci lan benn xeet la ci xeeti lan banque yi denc information yi banque d'information mu kawwanun min tartibi arbaati jusayaatin nga xam ñu ngi ko formé ci toftale ñeenti particule yoo xam ni fi ansaaxin muxtalifa ci ay système yu bëri te bokkul wa banque maalumaati banque d'information yooyu hazihi yaxtawi laq na ala sifrati simaati moo laq ala sifrati simaati code genre bi alphysiaiyati bi nga xam ne wàllu physique la lil kainatil hayyi wa ida qudar gis nga buñ calculé woon lil maalumaati information yi allati yaxmiluha moom la yore alhamdu nawawi alors benn code de qualité physique bi ñu xool li nga xam ne moom la laq ñu bëgg calculer en tout taba boo danañu bind laa wax buñ ko bëggoon a bind fa la sawfa yuntaju anha danañ ci génn maa yu xaaribu lu war a jege 900 mujallad 900 reliés de livres wa tabaan kon fa inna hadihi al ma'lumati information yi tuddu hidu mu njëkk a tarxiisal dindi bam set mafhuma dégg nga sidfa pour affaire dafa am par hasard loolu mënul nekk parce que alhamdu nawawiyul basari bi li ñuy wax acide nucléaire humain bii nii buñ fexe woon ne dañ ko bëgg a bind danañ ci bind lu toll ak 900 livres 900 tomes mais loolu kese yàq na xalaatu Darwin bi muy joxe nii kon kay lii muy wax ni yépp amul lu tax ñu nanguwuñu yàlla moo bind di wëral nii loo xam ne buñ ko bëggoon a bind tey ne la jox la 900 reliés de livres te benn bu ci doo xam nan la toll ci lan code bi nga xam ni benn acide nucléaire humain yore na ko kese waa kon nag léegi nan la jékki-jékki rek dara am di dund te jaarul ci programme bu yàlla bind loolu wax ji yàqu la weddi yàlla bëgg a weddi yàlla jaru ko wax loo xam ne yow ci sa bopp gëmuloo ko keneen ku ko gëm xanaa ko amul xel wala ki ko gëm moom weddee ko neex ba tax mu gëm Darwin la muy wax teg fee waxu yàlla moo bind yàlla nañu yàlla saxal ci ngëm saxal ci bépp jullit te musal ñu seytaan yi nga xam ne dañoo jóg pour weddiloo nit ñi ay baax na dañuy jóg pour weddi yàlla carrément weddi ko contre yàlla ëllëg buñ dajeeg yàlla nga mbugal moom nag yàlla na ci musal bépp jullit bu ko gëm bépp jullit waaye yéefar yi nga xam ñoo jóg pour contre yàlla jaay dëgër bopp wane yàlla bindoo dara affaire dafa jékki-jékki am ëllëg ñooñu buñ dajeeg mbugalu borom dinañ wax lu set waaw kay ku leen gëmit ëllëg di nga ànd ak ñoom rëcc de wassalaamu aleykum wa rahmatullah